avant ngay tëdd xoolaatal sa bopp ban esprit ngay tëddee, ban xel ngay tëddee, ban xol ngay tëddee, waaye ban jëmm ngay tëddee. bul tëdd fekk yaa ngi yenu ay àq, bul tëdd fekk yaa ngi tooñ. moo tax nit yàlla yi bu njëkk ñu ci bari bu ngoon jotaan dañ daan tegaat kasetu journée bi, seen journée, subhanallah, mooy di càmbaraat xoolaat seen journée. manquement est-ce que am na ci, njuumte est-ce que am na ci, tooñ est-ce que amu ci sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg sa borom. est-ce que tey journée bi jàng nga ci alquran, est-ce que tey journée bi julli nga ci waxtu, est-ce que tey journée bi dem nga ci juma, est-ce que tey journée bi def nga ci ay azkar, est-ce que julli nga ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que tey journée bi macha allah dimbali nga ci ay nit, est-ce que tey journée bi jooy nga ci te yàlla rek a tax, est-ce que tey journée bi mooy xoolaat sa bopp. waaw est-ce que tey journée bi tooñuloo diw, est-ce que xasuloo nit, sa làmmiñ est-ce que yóbbuloo ko ci yoonu safara, est-ce que jëwuloo ne woon ci deru nit ñi, est-ce que tey tooñuloo ay nit, est-ce que yoonuloo àq ay nit. bul tëdd mu fekk yaa ngi yenu ay mbir yoo xamante ni mën na sabab lu yowmal xiyaamu mu lëndam lool ci yow. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ardah doon na wax naan xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. naam doon na wax naan na ngeen xisaab seen bopp, calculer leen seen bopp avant bis pencu ñu leen di calculer, day metti foofu. subhanallah, moo tax benn ci nit yàlla ndeysaan su guddi jotaan dañ ko daan gis day jooy. suñ ko ne looy jooy mu ne tey xawma lan mooy yéeg ci samay jëf. subhanallah, li ma war a fekkiwaat bés penc, la ilaha illallah. waaye ñun tey da ngay gis koo xamante ni journée bi day romb di romb, du ci xool boppam, du càmbar boppam. tooñ na ay nit, lekk na àq ay nit, saaga na ay nit, xas na ay nit, tëdd ak rëy. la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. xoolal sa bopp avant ngay tëdd. bu dee am na koo yoreel dërëm na nga ko faj avant ngay tëdd. bu fekkente ne am na koo yoreel àq, fexeel ba bul tëdd mu fekk ni yaa ngi yenu loo xam ne mën na sabab lu yàlla mugal la bés bi. bul tëdd mu fekk yaa ngi tëddaaleeg rëy, yaa ngi tëddaaleeg soxor, yaa ngi tëddaaleeg iñaan, yaa ngi tëddaaleeg subhanallah, mooy que ni jàpp ni yaa gën ñëpp. déedéet, waaye tëddal ak wàccee sa bopp. tëddal ak lan mooy que ni macha allah nga xam ni yàlla rek a fi nekk. tëddal ak tawxiid mooy wéetal yàlla. bul tëdd mukk ak bokkaale, bul tëdd mukk ak bidaa, waaye tëddal ci ak alquran ak sunna, ndax borom bi subhanahu wa taala kontaan ci yow. kon mbokk yi ku nekk na xool boppam. waaye tey ñu bari bàkkaaru nit ñi la ñuy xool, fàtte seeni njuum teg seeni rëcc ci seeni bàkkaar. te nag bés penc ku nekk di nga liir li nga liggéeyoon. kon nañu liggéey lu rafet te jëf lu rafet.